أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات والصلاة والسلام على أكرم الأنبياء والمرسلين سيد الأولين والآخرين سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته waa Majmuu bi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziare macha allah di leen ndokkeel bu baax di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen di wax ni ànd bi rafet na macha allah tey nag suñu darsu bi nga xam ni moom la ñuy baaxoo di ko def tey ñu ngi ko consacré ci li nga xam ni moom mooy tariqa Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu mu nekk tariqa boo xam ne nii tariqa bu bëri ay ngëneel la bu bëri ay karaama la. mu nekk tariqa boo xam ni mi ngi ko jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax moo ko wax tey ci lañ fas yéene waxtaanee dinañ waxtaanee tamit ci ay karaama yi nga xam ne nii Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu amoon na ko ak tariqa yi ak gënal li nga xam ne nii tariqa Cheikh bi am na ko te incha allah bu ci yàlla àndee moom la ñu fas yéene waxtaanee. fi ñuy tàmbalee nag tey ci karaama yi nga xam ni Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu amoon na ko ci dundam karaamaatoo dafa min daal kal baxri rek dafa min géej moom ay karaamam daal géej la goo xam nii du jeex kal baxri wal qatri wal xaza wa chimatuhu ixfaauha ay xufiyatin moom daal karaamam daal géej la wala nga ne ak waame la rek boo xam ne ni day dem rek amul fu mu yem. moom Cheikh Ahmed Tidiane yàlla mayoon na ko muy gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaxzatan bilaa nawmin mu koy gis ci yaxza bilaa nawmin yàlla mayoon na ko tamit bu ñaanee mu nangu léegi wa kam min du'ayn mustajabin bi suratin wa kam min irasatin bi azrai lahmatin yàlla mayoon na ko loolu bu ñaanee léegi rek moom mu nangu yàlla mayoon na ko loolu noonu Cheikh Ahmed Tidiane nekkoon na gul gu yéeme la woon. yaakaar naa dëgg-dëgg sax nit ñi xamuñ ko bu baax a baax ndax moom nee na lépp loo xam ne nii rek wax naa ko wala jëf naa ko rek loo xam ne nii méngiwul ak sunna su ma waxee dara na ngeen ko peese ak sunna su ko sunna daane rek xam leen ne waxuma ko kon kooku sunna léppam sunna la woon. yàlla mayoon na ko mi gis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme ni la ko waxee léegi ndax mi ngi naan wa kam lahu min ru'yal xayril bariyati yàlla may na ko may gis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko ru'yaahu li nabi yuqara wa duha wa inda fatarda wa qadramahu bi lahadatin mos na gis li nga xam ne mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy jàngal li nga xam ne nii moom mooy alquran di suurat wa duha la doon jàng Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaal lahu salma turidu fa innani uramminu fi du'a fa'azim bi da'watin Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na ko laajal lu neex rek loolu laaj rek man Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek dinaa la ko jox fa'azim na nga màggal bi da'watin ci ñaan gi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax loolu kon Cheikh Ahmed Tidiane nekkoon na ku yéeme ndax yaakaar naa ne gis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du ñëpp ko man rawatina nga gis ko ci yaxasatan nag loo xam ne ni dul nelaw nga gis ko nii jàkkaarloo nii sans muy nelaw loolu yaakaar naa ne yombul. wa kaana yara nabi fi xaali yaxzatin wa laysa yaxibu anhu miqdaara tarfatin daana gis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci yaxza ci lu dul benn fàddu lu dool ni tarfatal ayni ma xam nga xool xippi diggante boobu ni mu gaawee moom leen Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daaw ko fàddu ci moom kon à chaque fois rek moo ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo daan nekk mun wa yasaluhu an kulli amrin yuriduhu fa ya rabbi wa nafni miqaama wasilati mu koy laaj lépp loo xam ni rek bëgg na ko rek moom Cheikh Tidiane mu koy laaj Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko jox mun wa yasxabuhu al isnayni ma yawmil jumaatin wa ma huwa min amlaakin iddatu sab'atin Yonent bi ànd na ak moom altine ba yawmul jumaa wamaaxoo ak moom mi ne am laaka ci malaaka yëpp iddati sabatin ci tolub diirëb juróom-ñaari fan semaine ñu ànd ak moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu koy dugal ci place yi fu ne mu yóbbu ko fa loolu yaakaar naa ne Cheikh Tidiane rek moo ko am da Cheikh Tidiane daal jéeme na torop baxru la comme ni ñu ko waxee géej la rek ak barsax la
suñ doon wax fii ba suba rek duñu fi jógee li nga xam ne nii moom mooy tarixam bi rek loolu rek misaal la ndax soo xoolee ñi ci jàpp yëpp ku ci mel ni Baye Niass radiyallahu anhu nga xam ne mënoon na beex li nga xam ne nii mooy tarixam te incha allah bu ko defoon dina am li nga xam ne nii moom mooy mbooloo te defu ko que li nga xam ne nii moom mooy Cheikh Omar Foutiyou Tall ak Alhaji Malick Sy ñoom ñëpp nekkoon ay kàngaam yoo xam ne nii ku ci nekk mën nga ber sa yoonu bopp waaye defuñ ko dañoo topp ci li nga xam ne moom mooy tarixa cheikh bi kon nekk na tarixa cheikh bi nekk na tarixa boo xam ne daal nekk na tarixa du tarixa bu ndaw rek tarixa bu mag la ndax ponkal yooyu yëpp tarixa bu ñu nekk rek tam na banaan wa ruuxi tumidul aarifina wa awliyaay wa ruuxu nabiyu tumidul ahlu nabuwati moom nee na sama ruuxu man Cheikh Tidiane moom mooy tëbbu aarifina yi wa awliyaay ak yonent yi yëpp sama ruuxu moom di tëbb mun wa ruuxu nabi nag ruuxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag tumidu ahlu nabuwati moom mooy tëbb ñooñ yonent yëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom di tëbb waaye man aarifina yi awliyaay yëpp man Cheikh Tidiane man maa leen di tëbb Cheikh Tidiane nekkoon na koo xam ne nii ku yéeme la ndax ki nga xam ne nii moom la ñuy wax ne moom mooy al mahdiyu te dañuy wax ne ci njëg jamono dina ñëw Cheikh Tidiane nii na fa yaxusa al mahdiyu inda zuhurihi la daaman lahu isnul as saxiixa bi taybatin nag la wax nee na mahdiyu moom noonu ñuy wax bu ñëwaatee dina jël li nga xam ne nii moom mooy tariqa cheikh bi dina ko jël ci ku mu koy jëlee dina ko jëlee ci koo xam ne nii ku am li nga xam ne nii moom mooy isnu bu leer maanaam ndigal bu leer nañ bi taybatin kon foofu am na lu muy junj foofu noonu kon mbokk yi xam naa ne fii la ñuy taxawaane tey ci li nga xam ni moom mooy darsu bi xam naa dañ leen di jox beneen rendez-vous rek bu beneen yoon incha allah rabbi wa ma tawfiqi illa billah ali tawakkaltu ilayhi unib seen mbokk la Cheikh Baye Dia